lii dib naan ñoo ma def dëmm ba pare ragal ma lekk leen non Sénégalais dafa faux Sénégalais moo lay tooñ de ah dépassé la wala mu def la affaire bu la métti moo xam ni moom bu koy def da si jël intention pour def la lu la métti nga jël say précaution isin fil rek muy xëy di porte presse naan man de xamul lu ma ko def dama xëy rek moom daal mu téye boppam man def ma ko dara du ma taal yaa mën a fen yow li ngay wax yaa ngi ciy seet yàlla yow yaa mën a kasabtumaa kasaba nit day xëy rek changé noonu est-ce que nit bëri na humeur noonu ku daan romb ak yow di séq ak yow lu ne di jàmm sant ak yow xëy teg frein ne surface de réparation bi doo fi dugg am na loo ko def mais il faut faire l'hypocrite dem nag naa bu di seytaane laaj waaye sa diggante ak saa waay dafa ma xam taxatu affaire noonu mu ne man de xaw ma lu ma ko def jigéen ñi la gën a bëri nag man de xaw ma lu ma ko def dafa xëy rek téye boppam di ma kii fekk yaa ko wër fenal ko fekk dala wax la dara ne la bu ko nga xëy wax ko peut-être que yaa ko def ay geste pour lui faire mal waa ji xam loolu bàyyi la di la maytu di la daw comme dëmm yow nag boo paree nag dem rek waa ji parce que ñu am fulla dëgg du ñu wër di wax quoi am na dañu am fulla bu leen dara métti du ñu wër di ko wax dañuy toog képp ko pour seen sal fu ñoom toog quoi mais yow nag yaay wër fu ne nga dem fa di joxe kii naan ma dafa xëy rek di wax ay di ko wax ay noonam nag ku nekk nag di concombre fii moom koo nettali mu yokkal la ci deux pour affaire yi gën a neex ah nga ne xamoo loo ko def ah yow yaa ñeme yàlla ah yéenay def nit ki dëmm ba pare ragal mu lekk leen bitches nigga